Soris, mus nga moy alaaji ci infidélité. Moy la ilaha yalla nama yalla musal ci lool ci baat bi rek yalla nama ci yalla musal ah yalla nama ci yalla wax deug fa neex yalla musta am ta ñaanuma ko yalla tank ma ngi and ak sama sago dal ah ñaanuma ko yalla waaw waaw ah alaaji yow ñu laaj la est-ce que même question mus nga moy soxna ah dereet ah mais xola mais dañ nan na goor ñi souvent ñom xam nga rek il faut ñu lijeenti pour am ay ñaare la lay dama lay laaj ci digeunte ak yalla sa aqlay taala sa traay bammel ndax mus nga moy madam ah señ bi sa question bi ah mais dama lay laaj question la rek wa mais xam nga bo xese wax sa digeunte ak yalla day xawa doy war quoi wa day xawa doy war mais ah lu ñuy wax lu xeyna lu ma bet la lu ma bet la wa mais du question de tamit de no infidèle mais xeyna jambi mo matul quoi wa mais wax ñu rek num dem amna ben bis xeyna mom dafa demone voyage am ben xaritam bo xamne ñew na set ci mo ci biir kër gi mom xaritam waaw xaritam gudde na fa nak maneko ah tay mom soxna ci comme neeku fi te gudde nga te mënuma la yobit xeyna mën nga fanan bis bob bi mu fi nané ah nit ku nek boy wax sa yalla tax ñuy wax def nañ fa lo xamné wax deug yalla yow xaritam neexu yow ci en plus ci ko la sama xarit yow nga dama no non yow xar no do seen bi taxam wax la xamna la seen émission ngeen def mais tamit yow misane est ce que yow nit nga sonas non non yow est ce que nit nga la la bëgg laaj non sonas dañuy laacc rek émission la dañuy laacc rek émission la rek ngay nekk non non même bu fekkee émission la en plus tamit mu nekk émission mi ngi jël ni lo xamantene man musul toog wax ma ko ñëw ba si émission di ko fa waxee ñëw ba si émission di ko fa waxee yow ku ñëw ko fay yow sonas amma la wara wax sonas jéggalu eh sonas émission kessa la sama yo nekk si émission non non sonas eh oh sonas si oh sonas ba joy li nan la